الحمد لله الكريم سلما على استقالي بفرود وسنن. kon ñu teewlu def bayaan bi incha allah di wax Seydina mu ubbi ñu alquran karim ayat alquran karim tafadal mashkura. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ولا تنقصوا المكيال والميزان إني أريكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط. ويا قوم أوفوا المكيال والميزان بقسط ولا تبعثوا الناس أشياءهم ولا تحسوا في الأرض مفسدين. بقية الله خير لكم إن كنتم مؤمنين. صدق الله العظيم. macha allah macha allah lu tàgg yi nga xëy ni ci réew mi lu ci ëpp la ñu nekk di nab yi di seen jàng li ñuy jàng néew lool waaye ku xam fi muy waxee nii ak saaba yu mu wax nii mu tolloo loolu sant yàlla te loolu góorgóor léegi laa ko wax nii rek ma ni xale yi bu fekkee te xam nañ dëgg man damaa gëm ni bi fii réew mi fii nii loo bëgg a jàng ci xam-xam mën nga ko jàng loo bëgg a jàng ci xam-xam mën nga ko jàng kon bu ngeen góorgóorlee tuuti rek maanaam lu bari man ngeen ko dabuwaat bàyyi na xel ci liñ leen wax bayaan bi fi ñuy door rek mooy xale yi ngeen moytandiku ñàkki teggin ay teggin day doon la xëy ni bii lépp lu nit di wut ci àdduna ay teggin mooy bunt bi nga xam ne ci ngay jaar ba am boo xasee am teggin jàppal ne lépp lu waaye di wut ci teraanga am nag àllaaxira mën nga ko am waaye boo xasee ñàkki teggin mën naa xañ lu ne nit tàmbalee ñàkk ay tegginam tàmbalee ci sa ñaari waajur na nga leen di nuyoo na nga leen di waxe ak ñoom na ngay comporté ak ñoom teg ci sa ñi nga dëkkandoo ci kër gi sa baay yi nga parce que bu jàpp ni sa kii man sa moromu papa la nga koy woye comme ni ngay woye sa morom loolu dinañ ko bàyyi xel sa papa xaarim sa papa la da nga ko war a papa xaarim waroo ko ni xaarim ñëw comme ni ko xaarim wala ngay boo koy nuyu doo ko jox sax orma jëm ko war a jox loolu ñàkki teggin la boo jiitalee looy def nag ci lu baax ak orma jiital ci sa ñaari waajur sa baay ak sa yaay ngay jiital ba noppi bul wax ak ñoom di leen gët bul wax ak ñoom di sànni loxo bul wax ak ñoom di yëkkati kàddu bu sa baay ak sa yaay moom ñoom nga war a jiital ci lépp lu baax boo noppee sa mag ju góor wala sa mag ju jigéen ji nekk ci kër gi xamal sa mag la jigéen la waaye sa mag la danga ko war a ormal bul ni jigéen la rek bu ñu waxee nga saaga ko wala nangam déedéet kenn du wax ak sa mag ju jigéen di ko saaga wala mag ju góor wala sa rakk nga koy dóor wala nga koy metital loolu boo ko tàmmee da ngay mujj comportement boobu ngay génne mu nekk ci yow nag te mu lay xañ lu bari da ngay dem ci ñu jël fa liggéeyukaay jukko ji nga tàmm moom nga jikkowoo bu ko defee mu fay xañ ay points yu bari mën naa dem sax bañuy licence la dàq la te doo yëg ni sa ñàkk teggin moo la ko xañ kon ay teggin mooy buntu lépp lu waay di wut ci àdduna waaye ñàkk teggin mooy buntu bi nga xañ bi ku ci jaar ak loo mën a yor boo ko ñàkk bërit mën nga ko ñàkk yàlla musal leneen li ci dox xam ngeen ñoo ngi ci daanaka dëgmal fukki fan yi mujj ci weeru koor yi te am lu am solo nag ñun ñëpp ñu gën a laxasuwaat bu baax a baax ndax yonent bi aleyhi salaatu wa salaam bu fukki fan yi mujj nekkee ci koor bi bu musaa ñëw day gën a li ñuy wax accéléré li mu daan def ci jaamu yàlla Sëñ Tuubaa noonu la daan def mag ñu baax ñëpp loolu lañ daan def di def lu ñu daan def ci ba ñu tàmbalee koor gi dañ koy yoo waaye nag ba ci am ci bis boo xam ne bi ñëpp bu nit yàlla yëpp moom la ñuy wër muy laylatul qadr dégg ngeen ko jàng ngeen ko innaa anzalnaahu fi laylatul qadr laylatul qadr xayrun min alfi shahr benn guddi la mais guddi gi moo gën junni weer nag boo ko calculé mooy juróom-ñetti fukki at ak ñetti weer ak ñetti bis benn guddi nga jaamu ci yàlla am ca tuyaaba joo xam ne bi moo ëpp nit ku jaamu yàlla juróom-ñetti fukki at ak yu teg ñetti weer ak ñetti at
ak ñetti fan kon loolu du lu daw kon laylatul xadar ci fukki fan yu mujj na ko ñëpp bàyyi xel bu dee fii insha allah alxames bi lañ koy def képp koo xam ne mën ngaa ñëw fii nga ñëw koo xam ne bi xam ne sa liggéey mayu la nga mën a teew si liñ ciy ñaan yomb na bokk na ci yàlla yow yaay aj jéggalaa kon bi bëgg nga ku la jéggal yàlla nag ma jéggal allahumma innaka tuhibbul afwa fa'fu anni bu ñu wax ne rek ci réew mi lañ nekk nangam ak nangam ci réew mi lañ nekk waaye ay jullit lañ te xanaa bëgg nañu tuyaaba ëllëg ab jullit du xeeb tuyaaba ab jullit ku xam dëgg-dëgg ëllëg rendez-vous ba ñuy xaar lépp luñ la ni boo ko defee yàlla dina ci bindal tuyaaba loola sa kéemte laay kàttan dal ko nañu bàyyi xel di doyadal lépp loo xam ne xam nañ ne lii tuyaabaa ngi nga di ko doyadal soo ko mënta defee nañ koy defee yonent bi nee na su ma leen diggalee dara mënu leen ko defee ni ma leen ko waxee seet leen na ngeen ko mën a defee ngeen defee ko noonu moo war a julli léeg-léeg julli da ngay am ngant nga toog wala julli nga am ngant nga tëdd wala julli dégg ci sax da ngay junj rek loolu lépp mooy seet nga bi nga xam ne moom nga ko mën a defee nga defe waaye liggéey bi damaa jàpp mënumaa nangam loolu du aw lay de du aw lay laylatul qadr guddi la goo xam ne bi yàllaa ko wax ci alxuraan la ca nekk ne sëñ Tuubaa mi ngi koy nekk ci benn téeram nee na yàlla day yebal Jibril mu ñëw ci kaaba gi amee na bu boobaa juróom benn fukki junni laaf day yor lu mel ni parasol bu yoree parasol bi da koy samp ci kaw kaaba gi mu wër mboolem àdduna bépp tiim nit ñëpp ànd ak yeneen malaaka yi bu ñu wàccee malaaka yi dañuy wër àdduna bi yëpp fu ñu fekk ay ñu koy dundal ñuy jéggalul yàlla ñooñu di wax ni ndax am na ci yéen ku ami bàkkaar tuub ko ñu jéggalul ko yàlla ndax am na ci yéen ku soxla dara di ko ñaan yàlla ñu defal ko loolu kon boobu guddi kenn du ko sàggane nañ ci góorgóorlu bu baax ku mën a ñëw ci daara yi baax na ku mën a dem ci meneen mbooloo baax na naka noonu tam am na ñoo xam ne bi ñaar fukki fan yi juróom-ñaar ci lañ koy jàpp bu boobaa ku fa mën a dem ko waaye li ci ëpp su daal fukki fan yi mujj ci koor gi yëpp ñu góorgóorlu di dundal maanaam guddi yooyu ndax mën naa am ñu dajeeg guddi laylatul qadr kon sëñ Bay tafaddal maskura attenzione bi doxal bi Assalamualaikum. Oggi è stato parlato di portare rispetto ai genitori più grandi o qualcuno che sia più grande di noi, ma soprattutto ai nostri genitori perché loro ci hanno cresciuti. Quindi quando i nostri genitori parlano, ci dicono qualcosa, non ne stiamo là a sbuffare, insultare o rispondere, perché così quando andremo fuori, magari al lavoro, il vostro datore di lavoro vi parla, voi vi insultate, vi manda a casa. Anche con i fratelli più grandi portiamoli rispetto e non insultiamoli, anche se vostra sorella. Poi invece se il fratello più piccolo cerchiamo di curarlo senza prendere in giro o bullizzarlo. Poi magari anche nel vostro papà di portargli rispetto che date ai vostri genitori, perché non possiamo chiamare magari lo zio, chiamarlo di nome, ma sempre dicendogli papà o portando il rispetto che diamo ai nostri genitori. Alhamdulillahi al-karim silman ala istiqali bi furudin wa sunan